kenn nit kooku xam-xam yi itam bu ñu ko seetee lim ci def wàllam benn nit bu contribuer lu toll noonu amul affaire xam-xamu grec yi ñoom ñoo ko toxal indi ko ci arab yi bi ñu conquérir Europe Espagne ak yooyu ci la ko tubaab yi jëlee affaire philosophie Averroès Ahmadul Kundi Avicenne Ghazali Ibn Tufayl et cetera léegi Ibn Khaldun moo créé sociologie xam-xam yu bare ci ñoom xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen formé ñoo ko indi ci adduna bi ñoo développé ko astrologie grec yi xamoon nañ ko waaye européen xamuñu ci woon dara grâce aux arabes que ñu dem ba xam ci loo xam ne lii dem nañ ba développé ko léegi ba fort ci trop ba fort ci Maamun moo tabaxoon Daarul Hikma ñu ki lay traduire lépp luy xam-xam ci yeneen réew yi développé ko nag ñoom ba yokk ci ci jamonoy Rachid boobu montre bi ko Rachid yónnee Charlemagne bi ko tubaab bi xoolee dañoo daw ndax defee ne am njabar la wala machine bi tàkk seen kaw pour ñu ñëw moom leen la ba tellement daf leen rawal busal yi xëy na chinois yi ko njëkk kii waaye arab yi ko gën a sax alxuraan mooy premier livre Coran waaw ndax arab yi am nañu ñeenti yonent waaye amuñu téere yu fi des alquran mooy téere bi gën a yéene ci adduna mën nañu ne téere bu authentique boo xam ne nañ ko bindee woon la mel alquran rek la bu am junne at ak ñeenti téeméer du leneen du beneen téere ci kaw suuf ay Odyssée ak te même changement de société ak yooyu yëpp Omar yi mu kii woon yëpp lu change yu bari dugg na ci yu bari génn na ci alquran nag kenn mënu ci dara alquran nga dafa ñëw ngir ñu di ko réciter di ko dégg ndax arab yi xamuñu woon bind dégg nga oral la ñu xamoon ba tax alquran bi mu ñëwee dafay ñoo xam ne am na ci déggin yoo xam ne xóotaay boo xam ne ak yëg goo xam ne dangay dégg ñu di ko jàng nga di ko déglu ci nga koy gën a mën a ci bu fekkente ne da nga koy liir am na ci mag ñi fi nekkoon xam ne seen waqaf ñaari waqaf la ñuy def ba nga xam ne ñoom dañu koy liir ak boo xam ne dañuy woon ñu di ko liir ñu di ko déglu moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu daan tari alquran jàng ku ko dégg rek ñëw tuub Jean-Jacques Rousseau wax na ne bari na kuy diir Muhammad te bu toogoon di jàng alquran doo def lu dul tuub xam nga loolu doo nga wax Lamartine waaw Lamartine moom li wax moom tubarkalla day waa julli bi sax daanaka tax ci kii waaw dégg nga alors langue arabe ci boppam daf mel ne suñu doon daf ko préparer pour exprimer les sentiments religieux da ngay fab texte boo xam ne dañ ko bind ci arabe muy texte diine nga traduire ko ki koy lire ci langue boobu nga ko traduire du ci yëg gi nga xam ne kii lire arabe bi yëg na ko xaw ma suñu doon ma ko préparer langue bi parce que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak alquran arabe lay doon wala alquran ji ñëw barkeem moo may loolu langue bi yooyu ci am la kon alquran bi nga xamee ne day wàcc circonstances yu bari la wàcc li ma waxoon ne oral léeg-léeg suñu borom day nettali yonent bi mel na ka boo toogoon ak sa xarit ngeen seq taal bi li tubaab di wax au coin de l'âtre dégg nga ngeen di jaaru ngeen di waxtaan yi di déviser lentement noonu di ko nettali mbir yonent yi ak li xewoon ngir di ko dalal di defal xolam di ko bànneexal yi saa versi di ñëw di tëkku gëdd di waree mbugal yi nekk ci kanam di xub ñi nga xam ne ñooy def jëf yi ñaaw yi ak ñu sàggan ñi yi saa di ñëw di wax mbiri yawmal qiyaam yi saa di ñëw nga xam ne valeur littéraire texte bi rek day doy kiimaan li nga xam ne nag mën laa waxoon ci njëlbéen bi ne buy wàcc ni muy diise ci yonent ni di ko dékkoon boo seetee saa aay nga xam ne dafa wàcce màkk yi ñu gàtt lay doon ndaxte yonent bi dana sonn lool bu aaya ji guddee bi nga xamee ne tàmm na ko tàmm ba nga xam ne dana war ci gëléem gi ay aaya di wàcc te nit ñi duñ ko yëg duñ xam aaya yi wàcc lu déet nga gis aaya ji gudd wàcc te kenn du koy saaru aaya yi nga xam ne mooy traité affaire bor yi ci saaru bàqare ci wetu fee bi dafa gudd goo xam ne d'ailleurs bi nga xamee ne jógee na sax Madina jëm Makka te war xaswa gëléemam googu ba suratu Tawbati daanaka lu ci gën a bari ci jamono boobu la wàcc te nit ñi yëguñu ko nga xam ne wóoti naag bi nga xamee ne buy wàcc bu waree ci kaw gëléem gi du ko attan bu gaawul yées rek tànk yi day dem waaw
kon alquran dafay lu doy waar te nit ki la gën a set xol bis bu jàng alquran rek découvrir ci li mu mësul woon a xam ba muy jeex ba mu muy dee wax nañu ba rek ci jëkk Seydina Muhammad nga mën nañ ko mën a muñ la woon Seydina Muhammad mu nga moom mu ñu doom aadama àggu ci dana muñ xiif bu ñàkk ba nga defee ne kii du doom aadama daana toog nee ñu jamono yu yàgg kenn di taal ci këram li muy jëfandikoo tàndarama ak ndox mu ñuul mosul nangoo boole ñaari boisson mukk lan jàpp ne ko comme boisson ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko du ko naan du boole mukk ñaari ñam li ñuy wax ndawal ak yooyu rënd ak yooyu moom ñaari ñam mosu ko boole mosul regg ci dundam regg ci dundam bu daan tëdd fu wow la daan tëdd benn bis Sayyidina Aïcha nga xam ne kii bi espèce de jàll waaye bi nga xam ne moom la daan sol daf koy leen benn leen rek tëdd ci benn bis Sayyidina Aïcha lem ko ñaar bi ñu dikkee dafa mer daal di koy dindi dafa daan tëdd ci kii bu wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram bi di ko gis mu marqué ci yëpp ndax ñoom rek ni mu meloon mu ngeen wala gënoon a amee sago la ko xam ne suñu borom daf ko bindee woon mu am sago benn bis dañu wagat ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib ñu mën a naax saayal bor ngeen mais dañ dul fay sama bor bi jàpp ci kii bi bañe ko bésam Sidna Omar wa ci jaasi ne ko may ma ndigal ma rey ko yonent bi saa sama mooy du ree mukk lu mooy ne ko Omar man ak moom li ñu aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def mu ne ko waaw li ngeen aajowoo ci man mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayu wiin nga digal ma rafetu fayin wala ba di gëstu yow bu ne ko yow sa bor bi ñëwagul war a gën a la fay ëllëg na gis nga boobu sago loolu la amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi sulhul Hudaybiya yonent bi sallallahu dafa jekk bu yàgg mu gént xam nga man bi ñu jógee Màkka ñu Madina duñu tumuranke ndax mënuñu ko ba pare jaww ji dëppwul ak seen message seen tempérament bi ñu ak li ñu tàmm ak seen kii dañuy waaw ñuy sibro di feebar ay feebar ñu kenn xamul sallallahu alayhi wasallam bi ñu géntee nag léegi dem Makka ba dem wër Kaaba ga ñu ko waxee saxaaba yi daal di jàpp ne léegi la sallallahu alayhi wasallam daal di waaj li nga xamee ne waaj nañuy dem bay jóge Makka ñoo jaar par le chemin détourné waa Makka yëg leen arrêté leen dikk ne Muhammad du dugg mukk ci suñu dëkk bi malgré nous commencé di yónnee ay ndaw ci kan gàtte bi yónnee Seydou ñu am bi ñu dem ba di waxtaan di dialogue ba d'accord ci si na benn pacte ren ji na nga dellu te dugg Makka bokk na ci bi nga xam ne ñu ngi tàmbali bind bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bindal ne lii mooy li nga xam ne mooy convention Suhayl ibn Amr ak Muhammad ibn Abdullah bi ne bismillahir rahmanir rahim si naan yooyu doon bind mu ne ko man rahmanir rahim xam nga boobu formule da ngay bind rek bismika allahumma daal di far daal di bind bismika allahumma mu ne ko loolu bindal lii mooy Muhammad rasulullah li mu d'accord ak mu ne ko déet bu ma nangu woon rasulullah yonent yàlla nga kon duma xeex ak ñoom dafa bind sëtru ak sëtru baay Muhammad ibn Abdullahi wax naa ne léegi da ngeen di dellu ren bu ngeen dugg Makka bu déwénee ngeen di ñëw du ngeen indi benn gànnaay lu dul jaasi ji nekk ci mbaram daanu génn Makka ñetti fan ci leen fii su ba tey ngeen dem léegi ñi nga xam ne dañuy dawee ci ñun di dikk ci yow di tuub ku ñëwati dañ koy dàq na bokk ci li ñu d'accord waaye ñun ku nga xam ne kii dafa jógee ci yow ñëw ci ñun dañ koy garder ñu d'accord bi nga xam ne daal terme yi doy waar daal benn li leen ci gën a njëkk a metti mooy bi ñu dugg Makka dañu wàññi ko ñoom ñëpp dañu bouleversé jaax na mu naqari leen metti Omar dikk na Abu Bakr waaw ma ne ndax du ngeen ci dëgg ndax du ngeen ci caaxaan lañ nag lu tax nag ñu ñu féetale suuf di féetale seen bopp kaw mu ne ko seede naa ne kii yàllaa ko yónni man itam seede naa ne yàllaa ko yónni amul satisfaction mu dem ci yonent bi dafa waaw est-ce que ñun la ndax de du ñoo ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko ndax du ñoom ñoo ci caaxaan lu tax ñuy nangu ñu signante ñoom
dinu loo xam ne ëpp na ay nax maanaam daal dañoo suufeel daal yëkkati seen bopp mu ne ko Omar bu yàlla ak bu yonentam décidé dara amuloo droit wu opposé ci Sidna Omar tiit bay wax ci yëpp du wax sotti ñaqamu set nee na boobu bañ léegi fu ma toll damay gën a yokk samay julli samay sarax samay koor ngir suñu doon baal ma loolu la ñu daal di arrêté jullit ñëpp amatul kenn ku xelam na ci moom jaaxle nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal ne leen rey leen seeni hadiyu fa ñu leen loolu waxu ko mu répété ñu ne waxu ko mu daal di rey moom ñu soog a gaaw précipité rey bi ñu dem nag saar ina fatana lak fatan gën yàgg lak la ma taxadam bi kuma taaxara wàcc wala mu nag conquête bu am solo ngi nii saar li waaw fu conquête bi féete ñun bëggoon na ma umra ji dugg na Makka teere nañ ñëw kon ñoom koroog bi ñu tabaski foofu ci dugg Makka tabaski dañ doon umra ji rek ñu umra ji rek waaw dañ doon umra ji léegi ñun fan la conquête bi nekk xamuñu ne boole nañ ci ne fukki at trêve lay doon kenn du xeex waaw xamuñu ne fukki at yooyu gannaaw ñoom waa Màkka ñoo daan dajale tribu yëpp ak kilo yi di dajale mbooloo yi di jeex di dal ci kaw moom it léegi loolu amatul daañu am léegi possibilité mën a dégg nga def expansion seen diine mën ko jël fu nekk ndax ñoom pour ñoom dañu capitulé waaw bu wàcc na fatana lak fatan woon ñu waaru nag waaw mu waar nag lii nag li ko waral la victoire wax xamuñu woon nag loolu victoire bi foofu la féete ñaareel bi gannaaw bi nga xam ne am nañ possibilité léegi wóor na ne waa Màkka moom sayoo moom dootuñu dal ci suñu kaw dootuñu boole xeeti arab ya xeeti ñi kon xamul yi di dal ci suñu kaw dèjà boobu victoire bu gën a mag a ngoog léegi ñu ne ko waaw ñi nga xam ne nag ñun ku ñëw ci ku tuub ñëw ci ñun ñu di ko delloo mu ne gis nga ñu tuub ñëw ci ñun bu ñu leen delloo yàlla du leen wëcc ñi nga xam ne dañoo jógee ci ñun dem ñooñu mooy ñu tuubul ñu ragalul yàlla ñooñu ñu nekk suñu biir di ñu yàqal ñu demee nag moo ko gën ci ñun absolument affaire bi daal dégg soog a leer seen bopp mooy perspicacité bi ma la koy wax ne day gis gu sore waaw ndax plus tard ils verront que c'est une victoire effectivement c'est ça dañu dem donc dundam yëpp nag noonu rek lay demee ñun defee leen jaaxal ba ñu dellu si di leen di ko laajaat yi dañuy dem ba ci ndax di gars yi daan ñëw di làqu ci mbaam waaw ma leen delloo ci yéefar ya waaw métti na loolu tamit métti na loolu si ñoom ndax fi saasi ku ñu Abu Jandal Abu Basir fi saasi la ñu dal di ñëw doomu kooku doon di def suñu pacte bi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi saasi la ñëw ak jéngam jénga ak trace yar yi ci yaramam ak gaañu yi dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko signé nañ pacte bi ba noppi kat ak gaañi foofu dañ ko damay dem mu ne waaw jullit ñi si ngeen damay dellu nii ci loxo yéefar yi ñu di ma mbugal di ma defal nii te xam ne jullit laa ñu ne ko demee rek yàlla du la bàyyi waaye na ma ko waxee woon tamit bay xat waaye moom ak ñoom dañoo mujj yéefar yi mbaa Màkka ne si génn si ñoom mais ay ku moom ndax moom yéefar yi dinañ ko jéem a raw moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bari na fu ñu toll Sidna Omar radiyallahu anhu bu ñu tuubagul loolu ci loolu la doxitu dafa doon dem di ko rey am na benn waaye boo xam ne wax Omar ibn Wahb dafa dikk ci Medina Sidna Omar moo ku perspicace la woon mais ko gisee ne xaj baa ngi Omar ibn Wahb kii daal ayee ko indi kii ñëwul pour jàmm mu ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam laay seet ñu ne Sidna Omar àndal ak moom te nga wax nañ ko fàggu kii saay-saay la loolu dañ ko mu topp ci ànd moom ak si daw jiitu ko ci yonent bi ne ko wér bi wax dañu ñëw bandi bi ban la ay doo nga ko indi da ko amee wax ñu ne ko waaye nooy doo jaasi ji ak ñu ne indi mu ne man daal li ma indi bi leen ngir sama doom bi nga xam ne bokk na si ñu ngeen jàppoon ci Badar dama bëgg rek ngeen wax ma ñaata laa koy jote ma jox ñu xaalis yonent bi sax ne ko déedéet li ne yëkkati du loolu yow nga toog ca ndestanamu Kaaba ga yaag diw sàngam ngeen waxtaan fàttali ko ñu rey ci Badar ba nga ne léegi daal kaw suuf biir suuf a ko gën maanaam dee ñu suul la moo gën ngay dox ci kaw suuf nga wax ne bu ñu sama doom jigéen nga xam ne doom yi tumuraanke kon danaa dem rey Muhammad xam naa boo ko reyee ñu ren waaye dana ma ko jaral kooku ne la man danaa la garantir dama leen di booleeg samay njaboot du ñu manqué dara du ma defal ñu defal la ko nga daal ne kon maa ngi dem daal di kii nga wax nga mu taxaw ne wàcc naa bi mu ne ko yow daal d'accord naa ne ñun ñaar da nga fa ne woon te dama faa jóge rek daal di ñëw kenn jiitu nga fi d'accord kooku ku ñu xam def suur saa sa nag ci jóge ci benn xare dafa xuus ci ndox yëre yi tooy mu suñu ko weer ci doj wi daal di suñu ni nii suur ndax ko laa dikk fekk mu ngi teg fii jaasi ji ne ci jaasi ji tiim ko ci bopp bi xaj ci ne ko Muhammad
ana kan moo dox sama diggante yow tey ne ko yàlla calmement mel na comme bu dara xew waa ji nag benn frère bi ko muy lox ba jaasi ji wadd sa la cax jaasi ji ne ko waaw yow nag ana koy mën a dox sama diggante mu ne ko kenn mu ne ko jéggal naa la demal waa ji daal di tuub waa ji daal di tuub bu muy gàddaay ci guddi jóge Makka dem Madina waaw booba dañu ko bëggoon a rey dañu ne woon kenn ku ko rey Banu Hashim duñu la bàyyi fokk ñu rey la waaye bu dee tribu bu nekk giir gu nekk ci giiri arab yi ñu fab ca waaju am doole am kattan jox ko jaasi mag bu dikkee tiim ko fi muy nelawee dóorandoo ko du ñu Banu Hashim duñu mën a déclarer guerre tribu yëpp waaye dañuy obligé laaj rançon laaj njot ñu jot ko mooy kër bu mën a Babacar dem jëm Madina. waaw dañu baaw àll ca néeg ba. waaw kañ la diggante boobu la. dëgg la kon loolu ay benn lu bare fexe dañ ko ñoom juif bi nga xam juif ndaw su jigéen soosu nga xam ne moo ko joxoon poison bi ca gàtt ba ba nga xam ne gannaaw bi diggante bi yonent bi sama sama dëkkaat na fi waaye comme mu nekk shahid ndax shahid ba tey ci daraja yi yomal xiyaam yi la suñu borom bëggul yonent bi manqué benn daraja ñëpp sax ngi ci biiram waaye toujours ñu bëgg mu nekk shahid ne dafa toog ba après jot mission jeex ba mu xam ne ko xajatul wada bi mujjee aji xamal leen ne leen xaw ma danaa dajante gi yéen fii gannaaw tey wala déet fekk boobu moo tax ñu tuddee ko aju tàggoo gi waaw boobu wane na def na xutba boo xam ne wane na lépp li ko suñu borom santoon def na ko du ngeen réere ci gannaaw mukk du ngeen jàppee ci li ngeen wane na tàggoo na daal wane na kii boobu feebaragul kon ñun ay jàngaleem daal ay jàngaleem enseignement daal amul ñu importance loolu wax dëgg yàlla. waaw renseignement moom doyoon na waar. waaw renseignement moom doyoon na waar. mën na ndaw la ko daal. daal mu def mu sonal la. kenn ku nekkul yonent adduna yooyu coono. ndax fonction yi bari nag dafa bari lool. nabi la ñu ci koo xam ne du tàggoog boromam senn saa. yëpp bi mu yëpp boromam rek mën mu def attanu façon yëgin yooyu te benn jëf wala benn jaamu du dox diggante nag beneen jëf wala mu faatal ko imaam la joo xam ne mooy jiite ci jàkk ji abadan waxtu wu nekk jàngalekat bu la boo xam ne fu mu toll mu ngi jàngale du toog du noppalu mooy xaw bi ji atte kat bi mooy atte bépp conflit bépp litige moo koy def atte mooy itam jullee ñuy dee faw waarekat la boo xam ne fu mu toog mu ngi waare wax na saxaaba yi ne leen bu ngeen toogee may waare ni ngeen di mel fa seen xol di toll ci ngëm bu ngeen ko meree woon da ngeen àgg ci daraja yi di nuyoog malaayika yi ñu mel ni nit ñi ci yéen di nuyoog ñoom te loolu dem nañ ba àgg ca loolu boole daf cee boole nekk général guerre plan yoo xam ne Napoléon gannaaw daanaka junni at bi ñu ko appliqué te ñu defee moo ko njëkk a sos Mohamed jiite woon na ko si junni at sallallahu alayhi wa sallam plan guerre te loolu lépp duggul ci école guerre amul entraînement wala camp de tir wala dara amul dana ci nekk mufti boo xam ne fu nit amee problème wala ñaar ñu warante ci moom la ñuy ñëw moo leen di départagé te nekk borom kër ne ñëpp itam yor këram matal lépp dafa daan jokkale koor woor ba ngeen jot du dog daana woor ba ngeen du dog mukk kii daal dootu dog mukk taxaw na di julli guddi ba tànkam yu mel yi doon na lay guddi doon na lay bëccëg doon noppalu guddi doon noppalu bëccëg boole xiif ak mar ak coono ak naqar ak problème yi dul jeex ci sa bopp adduna bépp nga yenu ko julli ñëpp yaay responsable yéefar yëpp fu ñu toll di la fexeel ak di yàq li ngay def te nga ngi woo noppalu ndax yi la yàlla sant nga defe ko na mu gën a rek muy toll muñ na wéyee na ak mbindeef yi ci coono yoo xam ne gàddu na ko montagne yi gën a diir sax attanu ko ci nga doy na waar kanam xar kanam du soppi ku mukk ci li ñu ko def du mer mukk ngir jëmmi boppam bu meeree rek ngir yàlla loo xam ne lii rek dafa jëm ci wetu yàlla dafa naan ki man nit ñi di leen duma du jàmbaar kii jàmbaar mooy ki nga xam ne bu meree it moom boppam bëti ci yàlla kooku moom danga ñu ko roy
dem nañ ba sori ci yoon woowu dox nañ ci lu sori waaye kenn mënul àgg fi mu àgg kon nag moom daf daan waare ci tiiti yawmal xiyaam man yaakaar naa ne dina gudd ba nga xam ne du fi àgg ndax nee na bu nit ki fu mu toll bu daan waare boobaa bu duggee bàmmeel Abdullah ibn Mas'ud moo ko njëkk a laaj ne ko waaw ana fitnay bàmmeel bu ci njëkk mu ne ko laaj nga ko laaj boo xam ne kenn mësuma koo laaj ñaari malaayka yi laaj ba la ñuy ñëw malaayka muy wax roman moo njëkk a ñëw roman bu ñëwee moo naan ne bindal ba nga juddoo ba bi nga deewee li nga fi def lépp ak li nga fi wax mu ne ko aw ma daa mu ne ko sa taf li di sa bi mooy sa daa aw ma xalima sa baaraan bi mooy sa xalima aw ma këyit fu may bindee mu ne ko sa càngaay lii mu commencé bu bindee loolu lépp ba mu àgg mu taxañ ko takkal ko fii boobu xalaat ne moom lay dekkiwaale bokk li nga xam ne doomu aadama bu nekk li nga jëf lépp dañ koy bind téere la boo xam ne mu ngi ci sa baat wa kullun insaan alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa naxruju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqaahu mansuuran mu xam ne tiisaayu bàmmeel kenn mënu laa wax na mu demee ndax doy waar roogaa nga barsàq bàmmeel baa ngi fii seen diggante am na liaison mel ne kee fii électricité yi nga xam ne rooga buñ ko naqee ci mbaree safara yu bax ñu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi fii mu nekk donte bàmmeel bi ràpp na ba dara nekkatu fa itam nit ki li ko suñu borom sant lépp lu mu ci def te baaxul julli bi nga julli baaxul bu keroogee mel na ka yére yu ràpp tilim salte ñu taxañ ko sànni na ko julli koy naaw naan suñu borom waa ji sàggane na ma na nga ko sàggane ni ma sàgganee waa ji toroxal na ma na nga ko toroxal ni ma toroxale waa ji woyofal na ma na nga ko woyofal na dafa li nga xam ne daal daana ko waaree kenn mënu ko dékku moo tax saxaaba yi ñeneen noo xam ne benn mu def mënu leen a jot ci baax benn mu def mënu la ragal yàlla wala nga am daraja ci yàlla ba jege ko ba jege leen ñoom dañu naan sax xutbul xaw si maanaam luis ahlu tasawuf di wax kii li fi jamono ñeenti saxaaba yi kenn ku ci nekk ñeen fukki daraje xutbul xaw si boobu dañu wax ne dañ ko am ak yeneen yoo xam ne ñu ko ñoom li ñuy gañee dafa bari xuma la ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xiif di mar di sonn jaay sa lépp jënd ko yàlla waaye dañ daan dégg li ñuy déggul ndax ñi daan xew ni di ko fekk lépp binduñu ko mën ñoo bind ñoom lépp ndax li leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadisam bi ñu ko daataan bind jógee na fi ba am téeméer ak ñaar fukk ñu soog commencé bind lim daal xam nga lu bari réer na circonstances yi bari dafa leen di xamal yu bari yoo xam ne ñun xamuñu ko ndax circonstances yi fekkewuñu ko bu mën koo xam dégg waaye yeewute gi nga xam ne ci diine suñu borom yeewoon nañu ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne asxaab yi kan nujum bi ay yi muqtaditi su naan saxaaba yi mel ne biddew yi yow mi réer tey tukki guddi ni ngay ginnee ku ngeen ci roy rek jub saxaaba yi ci ngeen ci roy rek jub wala day wane ne moom Seydina Mahamad dafa bawal ay enseignement yu doy war wax dëgg yàlla waaw ku modeste la woon maanaam ku mën a toroxlu la woon ndax moom fu mu toll màggug suñu borom gi day teew ci xolam ba du gis dara ci boppam ak fi ko suñu borom teg yépp mu xam ko nangu woon yëkkati boppam teg ci kaw kenn dafa daan wax naan laa tufaddiluu ala Yunus ibn Matta bu leen ma fab teg ci kaw yonte yàlla Yunus ibn Matta Jonas fils de Matthieu yonent la woon mais fekk li ñuy wax tawriya lay jëfandikoo moo di li ngay wax nit ñi dana am fu ñu ko teg fekk li ciy dëgg mooy la nga fas nga waxe ko nii nag bu leen ma fab teg ci kaw Yunus te mu gën a Yunus ba amul benn werante Yunus du ma doon la ilaha illa anta subhanaka waaw booba mu ngi bëgg a wan ne jàngale ne Yunus bi ñu ko sóobee ci géej gi ngaagal maanaam jën wu mag yi wan na ko tëdd ca suufu géej gi mu boole lëndamaayu guddi gi lëndamaayu géej gi lëndamaayu biiru jën wi mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zaalimiin mu bëgg a wan ne suñu borom amul béréb nekkul fenn mu bëgg a wan ne foofu Yunus nekkoon fa gën a xóot gën a suufee gënu la jege yàlla fam nekkoon moom ci mi'raaj bi mu rañaandee ba àgg ci xasaratul quds ba fañ ko joxee julli juróom fa xam ndéef mosu faa dem lu dul moom mu ne foofa gënu la jege yàlla fii Yunus nekk dafa bëgg a jàngale ne suñu borom
amul place amul fu ñu ko mën a féetale fu ñu ko teg mu indi ci nag modestie boppam maanaam toroxloom wane ne bu ne ma fab teg ci kaw wurus maanaam ba ma àggee foofa coobaral suñu borom ak definam na mu ko neexee waaye nit mën na àgg ci maqaama moomu toll ci fu xóotaayu suuf fa Yunus nekkoon. est-ce que waaw dafa bëgg a war a ne yëpp jëfi yàlla. mu ne benn jigéen am doomam di tuuti gaañu mu ne ah man de du ma ko jooy bu leen seen ndax moom wala ngaanu àjjana xale bu tuut amagul bàkkaar mu ne ko ku la ko wax. man de yonent laa bu suñu borom yónni ci mbindéef fi waaye xam nga fu mu ma jëlee de. est-ce que dafa bëgg rek nit ñi bàyyi lépp ak yàlla kenn bañ a donc dara rawatina lu ñëwagul rawatina kumpa ndax bàmmeel kenn demul ci bàmmeel sa bàmmeel borom ba xam la fay xew. li mu wax itam ba tey maanaam yu sori laa am xaw ma fu mu ma jëlee ëllëg xaw ma àjjana ji ñuy wax daf ma yóbbu fu ko gën a kawe. ba ñi li ñuy wax naan ñi demkati àjjana yi daañu gis suñu borom daf ma yóbbu foo xam ne fu ma toll dama gis suñu borom ndax al maqaamul mahmud boobu nga xam ne moom la ko suñu borom jox ak bu nee xaw ma fu mu ma jëlee. man nekk xaw ma fu ma jëlee ci teral ak ci yëkkati ak ci màggal ak ci fooral waaye mu won nit ñi ne leen nit ki kenn xamul loolu mujjee kenn xamul la ngay deewee kenn xamul fu la yàlla jëme waaw mu jeex naka noonu dan laa gis ne ko yaa xayra xalqil ay yow ki gën ci mbindee fi yàlla mu ne kooku Ibrahima daal dina ko wàcc jox Ibrahima place boobu ak bi mu naan bu leen ni maa gën Moussa ndax bu ñu ëffee buftu bi ëffu ñaareel bi sama bàmmeel fet ma jóg taxaw danaa seen maa njëkk a jóg danaa seen Moussa mu jàppale ci peeri aras xaw ma daf ma njëkk a dekki xaw ma dañ koo fay xam gëm xamoon ci tuuri Sina ba muy laaj suñu doon naa la gis wala wala dañ koo fayee loolu xaw ma lu tax yooyu yëpp teewul bis ba nga xamee ne saxaaba yi dañoo bëgg xam lu wóor boo ko laajee nag du la réeral mukk ñu ne ko yow yaa gën wala Ibrahima ne ko gën mu rus a wax bàyyi ba ngoon mu ne ana awalu shafiin wa awalu mushafiin man maa ki njëkk a ramu di ki njëkk a may ndigal a ramu sifaatul kubra man la ko suñu borom jagleel di ko tàmbalee ci aadama ba ci yonent yépp yowmal xiyaam ci sama suufu drapeau la ñuy nekk man maay sangub doomu aadama yépp yowmal xiyaam waaye du ma damu al maqaamul mahmud moom lañ ko jox àjjana araam na ci ku ma doon feeg rasulullah sallallahu alayhi wasallam ubbiwul dugg wala mu ubbi bunt bi est-ce que mu di nit ko nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala allahu la yastahyi min al xaqi walakin bëgg na ko fonk na ko rus na ko yëkkati na ko jàngal na ko ba mu raw ñëpp dañu wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk li ne bi muy rañaan dafa dem ba àgg ci lu mel ne garab bu nga def nii moom mook Seydina Jibril ñu noppaloo ñu fekk ci lu mel ne ñaari tàgg Seydina Jibril toog ci tàgg ni mu toog ci tàgg mi ci des ar raf-rafu laalaa naa wut si leen Seydina Jibril xam moom raful sax mu ne booba laa xam ne Jibril la ma ëpp xam-xam ndax dafa xam lii ñëw te man xaw ma ko lu tax sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñetti melo yoo xam ne daf ko soppiku ci guddi rañaan gi bi mu nekkee ci adduna bi ci kaw suuf lu mu gis di ko xam Jibril la koy laaj ba mu dem ba ci ñetteelu asamaan si ba foofu bi mu ko weesoo lu mu gis ni ko Jibril xamee la koy xamee mu dem ba lu mu gis moo ko gën a xam Jibril lu dem ba Jibril boo avancé tuuti rek leer yi lakk ko ndax attanu ko Muhammad dem sallallahu alayhi wa sallam ba àgg fu bindeef mësul àgg. est-ce que xanaa moom de kon génn na addunaam yëngu na jamono de. trop sax. yonent bi alayhi salaatu wa salaam génn addunaam dooroon na waar ndax saxaaba yëpp dañoo jom woon seen xel réer ñu mel nag ñu dof. Omar mi si gënoon terrible. dafa doon arrangé nit ñi di coow naan ñu naan Muhammad dee na te Muhammad dafa def la Muusaa defoon dafa seeti boromam daf ko jox rendez-vous am naa yaakaar ci ne bu dellu see ñu naan dee na daañu dagg seen i tànk ak seen i loxo di wax di coow daal ay wax yu amul maanaa si naa nit moom toog mënatu la jóg ndax tiit si naa Abubakar nekk foon bi mu accès daal di bëtt mbooloo mi àgg ba fi ñu ko tëral ñu muri kanam xool ko daal ne seede naa borom ne faatu gi suñu borom dogal ci moom def nga ko daal dikk ne Omar ñun ñaa ngi ko wër Omar ndànk Sidna Omar faaliwu dana dégg ko mu tàmbali taxaw fee daal tàmbali wax nit ñi wet ci Omar ñëw di mu ne leen
ku doon jaamu Muhammad day Muhammad jóge na fi ku doon jaamu yàlla nag yàlla moom day dund te du dee mukk xanaa jàngul woon ci alxuraan moom Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afamaa tanquduuna anfusakum ala aqaabikum ila axiri daal di jàng innaka mayyitun wa innahum mayyituuna summa innaka xaadir ila rabbihim taxtasimuun boo Omar déggee noonu la tànk yi mënatu ko téye mu detteelu comme ni Sidna Ali def bis boobu jullit ñi ñu ngi mel ne xari naar yi ñu yooyu nga xam ne ci lëndëm wax set ñu ngi dem ba ci suuf garab gisatuñu dara kenn xamul fu jëm gisuñu ki leen di sàmm nit ñëpp seeni xel tàggoog moom muy xew-xew bu rëy boo xam ne rëy na rëy goo xam ne ñoom ci seen bopp amul lenn lu ñuy xalaatati gis nga arab yi ni ñu demee comme Abu Bakar dafa ànd ak xelam moom lu rëy dafa ànd ak xelam dafa am benn ci gaawu arab yi sax ko daan wax naan Abu Bakar moom ndongo la rek rek yow da ngay liir li tubaab yi bind te doo xàmmee Abu Bakar mi wax ndongo la de Omar mi nga gën a naw Abu Bakar rek la gën a naw yaakaar naa ne Omar la gën a xam Abu Bakar yaakaar naa ne Muhammad rek la gën a xam Abu Bakar da ngay seet ne Sidna Omar fu mu jaaxle ci Sidna Abu Bakar lay dem fu mu jaaxle rek ci moom lay dem bu dul yonent bi ci moom ci Abu Bakar rek lay dem gis nga ko sulhul Hudaybiya boobu gis nga ko ci xew-xew yu bari yoo xam ne ci moom lay ñëw dana di am ay xalaatam nga xam ne même ci yonent bi sax bi nga xamee ne xare nañ Badar ba noppi ba jàpp jaam yi te suñu borom di leen ci yedd yonent bi sax daf leen a laajoon laaj na Alioune laaj kii Saad ibn Muaaz Omar Abu Bakar ñëpp laajoon ñu leen xalaatu Omar mooy li jub moom ci la suñu borom d'accord yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waxee Omar Abu Bakar Saad daf leen niraleeg ay yonent kenn ku ci nekk maanaam ay seeni tempérament ndax kii dafa ne yéefar du mbokk nañ leen rey ñoom ñëpp dégg nga kii ne matt mi ci xur yëpp nañ ko dagale lakk leen kii ne ay mbokk lañ nañ leen laaj dégg nga ñu jotu bu ko defee alal jooju ñu dimbalee ko lislaam xëy na yonent bi sax bi muy wax naan bu fekkoon ni mugal jóge woon asamaan Omar rek wàcc dina lakk Omar rek a ciy mucc ndax li mu wax ne nañu leen rey Abu Bakar mi nga xam ne moom yonent boo bokk xalaat ne nañ leen jéggal laaj leen alal suñu borom d'accord ci yedd na leen bu metti si na Saad ibn Muaaz moom li mu wax lakk bindeef moo daganul rey lakk yàllaa ko jagoo mun nañ dajale matt mi ci xur bi dégg nga taal ko lakk leen ci moo tax yonent bi sax xam ne Omar rek ci mucc bu mbugal ñëwoon waaye bi nga xam ne jóge na fi saxaaba yi yàggul ñu dal di delloo si seen xel ñu delloo si seen xel ñoom ci seen bopp waaye ñeneen ñi ci des yeneen réew mi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam préparé woon na ba tey xeex bu kii loolu maanaam armée bu war a dem Byzance waaye meneen mbiriti xew ñeneen ci sud bi ñoo xam ne dañ leen daan laaj asaka ñu lànk ne asaka yonent bi dong ñoom lañ ko laaj loo moo ko wax duñu jox Sidna Abu Bakar am ñaari problème foofu pour ñu ñoo nañuy xeexee ñoom te ñu ngay jullee di war asaka ji rek lañ bañ a joxe xale bi nga xam ne ñaar fukki at la am ñu bëgg koo jiital ci armée boo xam ne Omar a nga ca dégg nga ak Abu Ubaydata ak Saad ibn Abi Waqaas ñoom ñëpp nga ca ak ñeneen ñu mag ñi nañ koy defee ak Ousmane yooyu di problème yoo xam ne Abu Bakar hésité wul dafa dal di rek décider résoudre problème bi dem xeexee ñeneen waaye nee na du ma tekki mukk drapeau bu yonent bi takkoon booba Usaama dal dem xarit ñoom yàlla jox ko mu am victoire dellu si Abu Bakar ñetti at yi mu fi am ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan doxale daf koo doxale ba nga xam ne amul dara lu wàññi ko lu dul di yokku moom ñetti at la toog ci xilaafa gi waaw am lu tuuti wala lu manqué tuuti waaw lu mat tuuti Sidna Omar moo fi yàgg moom nag moo def gis nga moom li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam formé ci surtout politique dafa fooroon ba day quoi les 100 maanaam américain boobu bind ñi gën a influent ci adduna te mu def ne Mohamed mooy numéro 1 lim na ci Omar Seydina Omar waaw mi ci Sidna Omar ci ñi gën a influent ci adduna ci nit ñi nga xam ne fan moom gaa après Mohamed sallallahu alayhi wasallam stabilité la ci teg parce que yonent yàlla Isa xaw ma 3e la xaw ma 4e ay kii moom sore na Karl Marx sore na dégg nga Napoléon ñoom ñëpp sore nañu waaye maa ngi livre bi sax am solo am incha allah kon nag xanaa ñu daal di yem foofu rek waaw xanaa ñu seet rek fooy conclure waaw
li nga conclure moo di delluwaat ci sallallahu alayhi wa sallam rek ak am njàngaleem yi mu daan yi nga xam ne mooy valeur moralu doomu aadama nga xam ne nit ku ko am rek am nga valeur koo xam ne ñàkk nga ko rek amuloo solo li ci jiitu mooy ragal yàlla xam ko ba noppi yaru lislaam mooy am yërmande moom lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon lu mu jàngale ba tàyyi la nee na képp ku yërëm donte picc mu ñoree la nga yërëm ko suñu borom dina la yërëm leen ñi ci kaw suuf ka ca asamaan maanaam suñu borom yërëm leen naka noonu ku tabe la woon ay mayam daf daan dotti du denc dara te may dafa bokk ci di tabe dafa bokk ci liy jëriñ bindee fii ak xeetlee te jëriñ bindee fi suñu borom dafa ne almaalu maali wal axniyaa wukalaa wal fuqaraa iyaali fa in baxle wukalaa ala iyaali adaqtum ndakaani wala ubaali suñu borom nee na moom alal ñi ko war daf leen koo dénk rek ñi ñàkk njabootam lañu ñi ma dénk alal ji buñ ci nawee ba jëriñoon ci xam ne ñooy sama njaboot danaa leen mbugal te du ma faale seeni jooy léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jàngalee yërmande jàngale tabe jàngale na ngay dëkkee ak sa moomi doomu aadama ak lu ñu mën a doon wattandiku tooñ nga laa biir te nga maandu boo maandoo doo tooñ te lu bari ci ay mbugal ñàkk a maandoo koy indi sa digg ak yàlla leneen la yàlla mën na bale lu ne waaye ñàkk a maandu moom ci ñi nga dëkkal ngay loraange joo xam ne diggante jëw dara yeesu ko moo bokk na ci li gën a bon ci bàkkaar yi gën a mag ndax day lakk sa ay jëf yu baax yi nga jëfoon naka noonu rëy day yàq jëf kenn mësula gis lu bon ne rëy ndax rëy moo alagoon iblis yépp comme conclusion rek la yu bari du ci xaj rëy wax lu amul itam xol bu ràpp moo koy waral ci nit koo xam ne dafa am lu muy jënde ndax tubaab dafa ne nit du fen lu ñett yi benn orgueil wala ragal wala bëgg ñett yooyu mooy tax nit ki di fen yooyu yëpp nag boo ragalee yàlla dëgg doo ko def da ngay dal di boo ragalee yàlla yëpp yooyu dana dañ ci yow te kon li ngay wax dana doon dëgg nit ku dëggu mooy doon ki nga xam ne mooy doon xaritu yàlla ndax loo mën a mel te dëgguwoo ak qualité yoo mën a am rek du am solo parce que bu ñu ko seetee ñàkk a dëggu gi daf ci dal di yàq lu bari nit ki itam ku mën a jëriñ ci mbokkam na ko jëriñ ku ko tooñ bu ko mënee na la baal ndax baal lu am tuyaaba la boo mën la baal dañu ne bay fayu na nga yem ci lu tax la tooñoon alquran daf ko wa in aqabtum fa aqimu bis bi te nit li gën a bon ci moom muy toppatoo ay bi jàmbur wacc ay ayibam moom te ki ngay toppatoo ay ayibam mën naa am yaa ko gën a bari li foofu ay ayib moom mu téye ko xam ko ne pat yow nga xam ko di ko wax nga boole ñaari ayib boole sa ayib bopp ba noppi ak di lëñatu ayib bi keneen di ko wax ngir bëgg koo weer yooyu itam lu ñaaw la li nga xam ne itam mooy nga wax nit lu ko naqari wala nga def ko ci teewam nga xam ne mënuñu koo tuddee jëw waaye ak tooñ la benn da nga koo yab wala da nga koo bañ ba mënatu ko yooyu yëpp ba tey moom it ci xol bu ràpp la bokk ndax day sabab ak noone day sabab ak mbañeel te jullit ñi képp ku leen di féewale suñu borom daf lay rëbb ki nga xam ne mooy dajale jullit ñi di digal kenn ku nekk lu baax ñu nekk benn kooku kuy jihaad la ko xam ne day dekki ànd ak yonent yi ak siddiqoon yi ak shuhadaa yi kon li nga xam ne moo gën a am solo rek mooy bu ñu fab suñu adduna jiital ko topp ko rek lépp lu ñu koy yàqal ñu bàyyi loolu lu mu baax lépp lu ñu koy defaral ñu def ko lu mu bon ñuy fàttali ko ne ëllëg danga ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la cay fekk boo fi jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu ëffee bu boobu doomu aadama yépp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca béréb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon wi ngay jaar te ràbb yi ak pousse yi ak ponte yi lancet yi yëpp nekk ci diggante bi kon kuy dund rek am nga lu la doy mooy fexe lu la musal ëllëg te nag
nga wan suñu borom sa ñàkk kàttan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa tële xiir la ci lu baax itam te ci gën a asalaamaaleykum. Mesdames et messieurs, merci d'avoir suivi. Rendez-vous dans 15 jours pour un autre TGP.